damay gàmm ci Dakar mu yàgg avion tiim ñu xaraaraam kenn déggatul man xam ngeen lu war a coow leen ñu ne déet mën a télé rek malaaka yaa ngi fi romb kenn yëgu ndax malaaka moom mooy cëppeelu Sénégal te benn malaaka ngi day noonu raam daan ko dugg ci cëp yor wala jon waar kenn du ko yëg mu dugg ci biir kër gi du tiidal ganaar du tuur ndékki nga yoxoot ci biir néeg bi tàbbi ci atelier bu xate ni biiru jigéen san butiyaas san apprenti liggéey fu lu waloore li nit génn dem seen borom na ko boo demee jëlal ma loola ca ginnaawam ma def ko ci ndaw si defal ma ko góor mbaa jigéen na ñaaw mbaa na rafet na ñemeñ mbaa mu ragal na tabe mbaa mu nay na bëri wërsëg mbaa mu gàtt wërsëg na gudd fan mbaa mu gàtt fan na doon ko jëm safara mbaa ajana délégation boobu dina rot ci dëkk bi tuddoo ko yëg mu liggéey la noonu révitaillé la bi nga laata judd kenn ku ci ne sa yëfa la fi jiitu kenn ku ne bi nga laata juddu xar mi ngay ngéntee judd na bu yàgg di la xaar am déet ko xale bi jiitu xalam ngénte bi kon préparé nañ la nga door a ñëw de war ngaa bàyyi taxe sa bopp de dugub ji lay laaxal daaw la ñor ñu denc ko ndox mi koy ñurug yàlla pare na ko bu yàgg génn ci sawal ne lii ñunugu laaxut ngénte diw la préparé ji lay tudd préparé fi ngay tëdd préparé li nga fiy tund ak fan yi nga fiy am denc la la xaat ñi la war a suul xaat bi ngay judd ñi la war a suula la teeru ñoo lay ñaanal ñooy lekk sa mburum sarax mu nar laa contrôlé nag ëllëg di la xool ba ne leen wóor ne qad yaxlamu llahu ma antum alayhi ne leen wóor nag ne réew ma dara li ngeen nekk guddeeg bëccëg te fi ngeen jëm si maanaam nag ñaar ñi bu ñu dajee su yërmande amul dara du ko jëm kan ku néew doole te mën a tooñ ak ku bari doole tey sàmm yoo xam yàlla na yàlla wutal lu gën ma ne ku néew doole te mën a tooñ ku dëgër bopp te néew doole laa wax ku dëgër bopp te néew doole nit ñi dëgër nañu bopp trop yàlla day bañ nangam sëriñ bu ko wax ñu ree la moom daal li tane xanaa wala bu ko wax doo nangam bu ko def doo dem àjjana soo ko waxee sax nit ñi ree la nga xam ne ñaan na àjjana amul léegi day ci tane nangam bu ko def dee dinañu moytu de lu ñu mën a mën nag te nag kooku moom kenn mënu ci dara qul innal mawta la fi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum dégg nga alquran neel nit ñi nañ ak dee mi ñuy daw topp leen day dajeeg ñoom looy dajeel nag boo dawee gaaw caatal am de innal mawta la fi tafirruuna fa innahu mulaqikum